di ñaanal jullit ñëpp ci bés bu tedd bi ak ci place bu tedd bi muy bésu aljuma nekk madinatul munawwara ci jàq ci jumaa yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaanal ñëpp di ñaanal jullit yi fu ñu mënta nekk rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi ci ay situation yu jafe ñi feebar des fois nga feebar boo xamante ni doo ko mën a wax kenn waaye borom bi subhanahu wa taala borom sutura la borom yërmande la te moo ne ñaan leen ma may leen ñu ngi koy ñaan moom yàlla ci màggaayam ci yërmandeem ñu ngi koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni lenn nekkul lu impossible ci moom te nag ñaan mooy ngànnaayu jullit ñi feebar ñëpp nekk ci kër yi nekk ci hôpitaux yi wala di sooxaaleeg moom wala yéeg nañ ko yéeguñu ko di leen ñaanal allahumma shfihim ya rab allahumma shfihim ya rab allahumma inni as'aluka ya allah ya man la taxuduhu sinatun wala nawm ya man la yujizuhu shay'un fil ardi wala fis sama ya man amruhu ba'da al-kaafi wan nuun ya arhamar rahimin ya rabbal alamin yàlla ñi feebar ñi maa ngi lay ñaan ci bés bu tedd bi ci juma masjidu nabi alayhi salaatu wassalaam masjidu nabawi di la ñaan nga may leen wér taxaw leen yàlla may leen ñu jóg ak jàmm suturaal leen zahiran wa baatinan ñu nekk ci ay situation yu jafe yaa rabb taxaw leen yàlla nga génnee leen ci jafe-jafe yooyu bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbal alamin yàlla ñu ngi lay ñaan nga def jàmm adduna bi yëpp waaye rawatina defal ñu jàmm Sénégal yaa rab defal ñu jàmm Afrique yaa rab mu musal ñu yàlla ci fitna sàmm ñu zahiran wa baatinan ñi gaañu ñëpp suñuy mbokk yàlla na yàlla yërëm leen xare leen dugal leen aljannatul firdawsil a'la amin ya rab yal na yàlla jéggal ñu suñu njuumte ak suñuy rëcc-rëcc yal na yàlla gindil ñu suñu njaboot yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla musal ñu min charri shayatin al jinn wal ins yal na yàlla musal ñu min charri shayatin al jinn wal ins yal na yàlla musal ñu min charri shayatin al jinn wal ins bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin